Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh mbokki àddina bi man Alaaji Mbacke Seck communicateur bu Serigne Sam Mbaye ginnaaw ba nu sant yàlla di julli si yonente bi di ñaanal Serigne Mountakha mu yàgg fi di ñaanal Serigne Sam Mbaye suñu borom yokk lem tax ci barkeem di ñaanal soxna Mbodja Mbaye di sama Serigne di sama xarit suñu borom yàggal ko fi tey nag ñoo ngi fii ci télé bu mag bi di site internet bu mag bi xibaar réew mi TV ñu war a seq ak waxtaan ak ndaanaan koo xam ni boo ko tuddee xam ni ndaanaan la muy Serigne Saliou Mbaye géwlu Cheikh Massamba Diop Sam tey Serigne Saliou Mbaye bal maa def dara dama lay jox kàddu gi nga nuyoo Serigne Saliou Mbaye. barke Cheikh Massamba Diop Sam jaraw lak Cheikh Massamba Diop Sam jërëjëf Cheikh Massamba Diop Sam asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu sëñ Mbacke maa ngi lay nuyu di nuyu ñi nga xam ni ñoom lañ bokkal jotaay bi di nuyu bu baax télévision bi nga xam ni mooy xibaar réew mi TV di nuyu mbokki internet yëpp di nuyu mbokki àddina bi bàyyiwuma kenn di ñaanal bu baax Cheikh Mouhamadoul Mountakha mu yàgg fi ca wér ba lépp loo xam ni yéene na koo liggéeyal maamam ju baax ji mu def ko ni nga xam noonu la ko bëggee di ñaanal bu baax Cheikh Abdourahim xalifa sëriñ Massamba Diop Sam sunu borom guddal aw fanam ci wéral ko ak mboolem kilifa ëttu diine yëpp barke Cheikh Khadim. jërëjëf Serigne Saliou nuyu bu am na solo trop di ngay wax rek ñu ñaanal xalifa Cheikh Massamba Diop Sam mu yàgg fi loolu te ànd ak wér Serigne Saliou tey plateau bi spécial la si waxtaan Cheikh Massamba Diop Sam li ma lay njëkk a laaj muy première question Cheikh Massamba Diop Sam lan nga ñu mën a wax ci moom ci taarix ci ak mbokkam ak lan nga ñu mën a wax ci moom Cheikh Massamba Diop Sam fan la bokk nga leeral ñoo ko Cheikh Saliou. jërëjëf sëñ Mbacke Cheikh Massamba nag bala ñoo tàmbali waxtaan wi ma la ci xamal ni day mag ca doon mag mu jafee waxtaane dëgg la waaye nag day doon ndimbal lool doon tawfeex ci ñun ku nu xam ñu ci ëttam bi ba nga xam ni foo tuddee suñ tur wi lan cay teg lenn képp la mooy géwélu Cheikh Massamba Diop Sam géwél bu ci nekk nag am loo xam ni moom la baaxoo ci géeram ak it tooba goo xam ni moom lay tob bi ci tànki géeram yàlla dogal Cheikh Massamba fekk baax dëkk bu tedd bu ñuy wax Naxij Jama may profité wu di ci nuyu waa ahlu Naxij Jama gépp ak mboolem képp koo xam ni fa la cosaanoo di ci nuyu bu baax kuréel gu tedd ga fa ne cay doxal dëkk ba muy Silatu Rahim ci njiit li Serigne Bassirou Diop ak soxna Fatim Ndike Diop dëkk bu tedd boobu ñuy wax Naxij Jama fa la cosaanoo ci diggante ñaari jullit ñaar ñu dégg lislaam ñaar ñu dégg sunna su yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam muy maam sa Sénéba Diop ak soxna Fa Penda Mbay maam sa Sénéba Diop mooy wayjur wu góor wu Cheikh Massamba Diop Sam soxna Fa Penda Mbay mooy wayjur wu jigéen wu Cheikh Massamba Diop Sam. sëñ Saliou bëggoon noo xam Naxij Jama googu nga wax fan la nekkee ci réew mi pour ku ko bëgg a xam Naxij Jama ci Kajoor la wala ci Bawal la wala fan la féetee ci réew mi. booy làmb digg xolub Kajoor ci la Naxij Jama di bokk ndax Naxij Jama dafa nekk diggante Ngaay diggante Pekkees diggante Ñaaxeen diggante Kébémer nga jëm nële mu lang ca wetuk Ndànd Fall nga jëm si nii mu ñëw ci wetuk Sagata jigee lool ak dëkk bu tedd bii nga xam ni fa la Serigne Massamba Diop Sam añee liggéeyam bu barkeel boobu muy Daaru Sam nga xam ni Cheikh Massamba fa la tëdd ci ndigalul Serigne Touba fa la tëdd ci mayu Serigne Touba bari na waliw yoo xam ne liggéeyal nañ seen boroom yàlla wàcce leen ci jamonoy Seexul Xaddim ñu dégg Serigne Touba ànd ak moom te ñi ngi tëdd Touba ñi nga xam ne nag Serigne bi may na leen ñu dem tëdd fa nu dëkk Cheikh Massamba Diop Sam da ca bokk diggante boobu la Naxij Jama nekk sëñ Mbàkke. waaw Serigne Saliou léegi bëgg na noo xam cosaanu Cheikh Massamba Diop Sam ak mbokkam loolu ci mën a wax. Cheikh Massamba xam nga Jóob nag bari na ci réew mi ndax boo demee Jóob ca Kokki bokkul ak Jóob gii ci Naxij Lat Joor Jóob daa bokk ak sëñ Kokki Njagees waaye sëñ Kokki Njagees ak mbokkam law na ba jaxasoo mbokk Cheikh Massamba Diop Sam ndax Cheikh Massamba Diop Sam amoon na leer gu ni wax soxna Faat Daam Jóob keroog ba ko Seexul Xaddim gërëmee ngërëm lu sar la da ko ni yow ak maam Cerno nag kenn ku ci nekk jël doomam jox sa moroom ndax seen ñaari buntu kër yi àjjana yi ëllëg yowmal xiyaam ñoo jàkkaarloo Cheikh Massamba nag warmaaloon na Serigne Touba ba bëggul a denc soxna su sant Mbàkke nan ñu baal nag ci terme waxin bi nin ko waxee waaye bu sañoon lépp lu mu am
jox ko Seexul Xadim ak waa këram mu leer ko ni bu jëlee doomi maam Cerno Ibra Faati lu mu fa am ab taalibe lay doon ndax Cheikh Massamba ab taalibe la masaloon ci kër sëñ Touba. expérience bi doon dox ci lu bëree bëri mag mu déggoon sëriñ Touba la mu xam ni bu jëlee ci leeram tàbbal ci kër maam Cerno lu mu fa am ab sëriñ lay doon mu jël soxna Faat Daam Jóob jox ko maam Cerno Birahim ku ne xam ne diggante maam Cerno ak kokki kon Jóob ji sëriñ Massamba sant nekk fee ci ndëxët jama ak Jóob bi sëñ kokki Njaga Isa ji yàgg ci réew mi cay cosaan ci réew mi di Jóob ju yàgg dem na ba ñoom ñaar jaxasoo soxna Faat Daam Jóob la jox maam Cerno mu am ci sëriñ Amsatu Mbàkke Elimaanu Daaru Moxti tuddal jumaa yi Tuubaa penku ba Cheikh Abdou Khadir Mbàkke rek Elimaan tey ak ëllëg tuddal jumaa yi Daaru Moxti penku ba sëriñ Amsatu moom soxna Faat Daam Jóob moom sëriñ Massamba Jóob Samb sëriñ Amsatu mu soxna Faat Daam Jóob moom maam Cerno Birahim may sa sene bi jóg maam sene jóg may sa mi ci màkk saar cooli mi ci bayit laak bàcc mi cooli mbaar may sa jaxeer jóob mu nummee jaxeer jóob saaxeeri Faat ma jóob saaxeeri jaxeer jóob foofu yàlla Cheikh Massamba Jóob Samb bokk sëñ Mbàkke tey lii loolu nag lu am solo la kon ñu si tënk rek ñu njëkkanteeg waxtu wi Serigne Saliou di la wax Serigne Saliou mu digganteeg Cheikh Massamba Jóob Samb ak Serigne Touba bu ko defee ñu daal di gën a mën a njëkkanteeg waxtu wi diggante Cheikh Massamba Jóob Samb ak sangam ba Cheikh Ahmadou Bamba Seexul Xaddim diggante boo xam ni diggante bu yàgg la ci leerug biir lu njëkk ñuy gisee Cheikh Massamba Jóob Samb ci waajuram wu jigéen ñu baal ñu ci waxin wi fi jigéen baaxoo toll bi mu fi tolle ci Cheikh Massamba wax nañ ni guddi gu jot am na leer goo xam ne day jàpp asamaan jàpp ci néeg bi ba asamaan set ginnaaw bi yu bari xew na ca waaye ci misaal ci xamal la ni laata muy ñëw jamono sunu boroom doon na envoyé ñi nga xam ni ñoom la jamono teel ay message yoo xam ni xam nañ ni soxna siikat lii mu àndal ab bidiw lay doon ca ku baax lay doon Sëriñ Tuubaa it ku ne xam na li xew ci digganteem ak ëhlu Mbàkke yépp laata muy ñëw jamono bari na yoo xam ni ay leeral la ci yoo xam ni Cheikh Amar Fuuti yu leeral na ko seenu feeñ jamono nag daal di jigee lool ñoom ñaar entre at ak genn wàll sëñ Massamba Jóob Samb ak Sëriñ Tuubaa ñoo tolloo loon dund Cheikh Massamba Jóob Samb 26 la fi jóge Sëriñ Tuubaa 27 la fi jóge noonu lan jiitoontee ci àddina bi ni dikk ci àddina bi ñu gisee nag ci seenu gisee ña nga gisee ca dëkk bu ni wax Saam Saar Saam googee nga xam ni fa lan gisee mooy dëkkub sëriñ Modou Batoor Sarr sëriñ Modou Batoor Sarr nag doonoon ku bari xam-xam kilifa yi réew mépp nunguloon ko ci xam-xam ba bokk ci wayjuru sëriñ bi muy Mamour Anta Sali nga xam ni am na ngan goo xam ne sax daana ko amal di ko defal ngan googu mu ko daan defal ca la ñëw fekk Cheikh Massamba Jóob Samb raw ca daara ja mu ànd ak Seexul Xaddim doomam ji nga xam ne moom it daara jam jóge moo fa raw sëñ Modou Batoor Sarr ak Mamour Anta Sali saafonte nuyoo nekk ceeni nekk ngan ngay dox Cheikh Massamba Jóob Samb beru ca ruq ba mu ne yor téere ba di jàng ca Sëriñ Tuubaa ndaw lu xelu rekk la bëggoon ndaw loo xam ni gëm na téere yi gëm na yonente bi gëm na boroomam gëm am njàng mu gis Cheikh Massamba ako doxinam doxin wi neex ko lool mu dem fekki ko fa mu nekk nuyoo moom saafonteeg moom kenn ku ci nekk wax sa moroom noo tudd bi mu laajee sëriñ bi ni ko man Ahmadou Mbàkke laa tudd ginnaaw bi ca la nga xam ni moom la doon jàng ca mag daan ko jàngale ci jamono jooju ci aas bi sëriñ bi am keroog sëriñ bi moo ko jàngal mooy doxal googu ngay dégg ne sëriñ ba koo doxalal loolee nag yéemoon na sëriñ Massamba ci lu bari ci boppam ndax dégg na lu mës a dégg ci xam-xam ak xóotaayu xam-xam ak neexaayu xam-xam bi ak leerin wi ci la ko laaj ku ko jàngal mu ni ko Ahmadu yow ku la jàngal keroog lan mas a gis élève bu yàlla ci sëriñ Touba te loolu diggante sëriñ Massamba ak Seexul Xaddim ci la leere woon ba mu ko ne ku la jàngal da ko man saa borom moo ma jàngal leeral na ko ci ay biiri waxtaanam ay biiri téeréem yoo xam ne moo ko way allamani laahul xalim mimmaa yasaa'u min hulum wa saabiqi libil kulum moo tax lépp loo xam ne sëriñ bi def na ko ca mu dëppook histoire boo demee ci mbindam fekk ko fa gisante sëriñ Massamba ak Seexul Xaddim ci nii la jaare woon sëñ Mbàkke. waaw kay jërëjëf Serigne Saliou mu mel ni kon ni njëkkante gu waxtu bi ku ne xam na ni nëxëj jama fa la Serigne Massamba Jóob Samb cosaanoo ñoom nag dafa mel ni dafa am bis bu mag bu ñu waajal léegi bis boobu lan la bëgg a laaj ba xam kañ la ak ban liggéey nga si wax ak mbokk yi Sénégal yi ngi seetaan.
bis boobu mi ngi tombeek le 20 janvier muy màggal Daaru Saam. màggal Daaru Saam nag buñ ko waxee tund Kébémer, tund Njàmbur, tund Kajoor, mboolem ña nga xam ni féete nañ foofee ca dëkkaale ak Cheikh Massamba Diop Sam ca Daaru Saam ka leen dimbali. damay dégg Baye Ablaye Mbaye Peex sama xarit di sama jëwriñ di sama lépp, maa ngi koy profité di ko nuyu ni ka leen dimbali ba bu nu amee soxla ni buñ xëyee dem wax ko Serigne Touba buñ fanaanoo soxla sa buñ xëyee mu faju ndax sëñ Massamba Diop Sam. bis boobee moo jub si di la 20 janvier ñu ci woo ñëpp di ko yëgal ñëpp di ñaan yàlla képp ko xam teew nga ci yàlla nañ ci dajeek tawfeex Serigne Touba. secret nag am ci Serigne bi daa waxoon ca Poroxaan ni ko fa ni jàng boo ma fi fekkut man Serigne bi dinaa la fekk. loolu la dellu wax ca sëñ Massamba Diop Sam kon moo lay xamal ni fonk na sëñ Massamba lam déyaale ci digganteem ak waajuram moom la déyaale ci digganteem ak Cheikh Massamba. nee na ku ñëw Daaru Saam te fekkuma fi man Serigne Touba boo ma fi xaaree ma fekk la fi. sëñ Bamba ak sëñ Massamba Diop dañuy fréquenté loolu moom waxi biir la noonu la ko ndaw ñi mii ne sëñ Touba du gëj sëñ Massamba Diop Sam ko fa dem fekkoo fa Serigne Touba boo fa toogee Serigne Touba fekk la fi. la waral loola mooy bi sëriñ bi di tëdd Daaru Saam ci ndigalul Serigne Touba la ko defee bis nangam ngay faatu loolu moom kenn mësu ko dégg sa nopp bi ku dul Cheikh Massamba Diop Sam. nangam lan bëgg mu doxee ni ak nangam ak ya ca aju lu bëree bëri loolu lu bëri la ca maam Cerno def ak liggéey ba nam demee népp loolu lu bëri loolu kenn mësu ko am ku dul sëñ Massamba Diop Sam. moo tax tëddam gii mu tëdd Daaru Saam tëdd la goo xam ni mi ngi ciy faj aajo yu bëree bëri sëñ Mbàkke. bis boobu nag la ñuy waaj muy siyaar boo xam ni ñu ngi ko jàpp samedi tombeek le 20 janvier ñu ci woo jullit yëpp. jërëjëf kon bis bi la 20 janvier foofu sa ndax jama ñoo ngi ci woo Daaru Saam ñoo ngi ci woo umma islam bi yëpp rek. léegi Serigne Saliou sa kàddu gu mujj bu ko defee ñu daal di tëj jotaay bi. waaw bu ñu tëj jotaay bi nag ci laay profité woo di sant bu baax ak di gërëm ak di nuyu surtout sëñ Massamba Diop Sam bu baax boobu nga xam ni lu baax looy dégg mooma Serigne Abo Soye bu Diop moom Cheikh Abdourahim moom sëñ Massamba Diop Sam. barki démb damaa dem seeti ko mu tëju néegam bañ a génn ndaket daa am lu muy liggéey ci koñ bi te bëggut kenn ko xam ni moo koy liggéey fee mu dëkk ca Taysir di pàkk yoo xam ni ki fi nekkaloon Serigne Touba moo ko joxoon waajuram mu jox ko njabootu sëñ Massamba Diop Sam gépp waajuram mu baax bi Cheikh Abdourahim mbaax gu mu baax ci waajuram mu baax bi lu ko jële mu Cheikh Abdourahim di caatum sëñ Massamba nga xam ne Serigne Touba moo joxe woon aw turam maam Cerno dem tuddi ko ci ndigalul Serigne Touba tudde ko Abdourahim yàlla saa borom guddal fanam. amiin ca wéral ko. amiin Serigne Abo moomu bu ma ko tuddee ci émission bi siyaare ko faaw ma ñaan suñu borom guddal fanam ca wéral ko. barki démb rek ci biir semaine bi dafa yendoog man ndoxam sama lu ne jox na ma ko yëkkati ay teraanga yu bëri dalal sama xel ci lu bëri conseil ma ci liggéey bii may liggéeyal sëñ Massamba kon bu ma toogee ci émission faaw ma siyaare ko. sëñ Abdourahim kii maan laxasaay maa ngi koy nuyu di ko siyaar surtout maam Cheikh Ibrahima Fall. soxna Faati Asan Fall waaye juróom sëñ Abdou Ndar sëñ Mourou Moustapha maam Cheikh Ibrahima Fall keroog sama bis bi ma doon def mbubb mu rafet ma ma jox sol Abdourahim moo ma ko jox di nuyu bu baax waa Daaru Jóob gi nga xam ni fa laa jóge sama sang bu tedd ba Serigne Jili ak Serigne Alaaji ak mboolem waa kër sëñ Massamba Diop Sam gi nga xam ne ñoo féete Daaru Jóob ñoom it seen bis bi ñoo ngi ci woo ñëpp le 28 janvier lay doon. sëñ Mbàkke kàddu gu mujj gi daal duñ ko tëjee lu dul di woo ñëpp ci bisub Cheikh Massamba Diop Sam bi muy bis boo xam ne bisub njariñ la bisub tawféex la bis booy ñëw di fa fekk Serigne Touba la wasalaamualeykum kullikum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. waaw koy jërëjëf Serigne Saliou Mbaye ci ëtt bi di xibaaru Rewmi TV di télévision bu mag boo xam ne ma ngi ci internet bi du ñaan képp kuy murit nga abonné si ndax moom lu baax rek lay wane actualité lépp la ñuy def di si ñaan képp koo xamante si ni yaa ngi ñuy siifur nga abonné si ndax jëriñ képp moo ci nekk man nag maa ngi nuyu di ñaanal soxna Mbodja Mbaye bintu Serigne Sam di sama sëriñ di sama xarit soxna Roqya di nuyu sama xarit Serigne Assane Mbaye borom xaas waaye noonu lay nuyoo Serigne Fallou Thioune Serigne Assane Thiam jànkatu xasida kon lii la indi loon tey ci xibaar Rewmi TV di télé bu mag boobu lay ñu ànd kook Serigne Saliou géewlu Cheikh Massamba Diop Sam ànd kook Alaaji Mbacke Seck communicateur Serigne Sam Mbaye Touba ndax xam ni communicateur yi bëri nañ ci réew mi waaye communicateur moom Serigne Sam Mbaye benn la ci réew mi mi Alaaji Mbacke Seck kon ñoo ngi leen di joxaat beneen rendez-vous ak beneen dig daje ci xibaar Rewmi TV ci télé bu mag bi fii képp la jërë ngeen jëf